salaamaaleykum sama gars yi nuyuwaat naa leen ziar leen bu baax di leen jaajëfal di leen fàttali yéen ngi seen biir canal Omzo TV officiel ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax di wax na rek bu dee gan nga ci chaîne bi nga abonné te bës cloche de notification yi comme noonu ndax ngay bañ ci manqué suñu yeneen i vidéo te la ñaan nag nga seetaan vidéo bi début à la fin pour nga mën a comprendre ci astuce bi ni bëgg ñëw ak yow. dañuy ñëw si beneen nouvelle astuce rek si ñi nga xamante ne si ne ñoo yor téléphone lu si mel ne Tecno yi soit lu si mel ne Spark 3 wala Spark 5 wala Spark 4 ba Spark 6 lu jëm si wàllu Tecno rek soit li si gën a bëri dana gis ne day application yi boo duggee si menu bi nii soit nga dugg si menu bi nii booy défilé nii nga mel nga wàcc nii daf lay indil lu mel ne ay saaru jeu yi si wàllu si gën a bëri si app si Tecno yi lañ koy gis mën naa ne si Tecno yëpp lañ koy gis boo wàccee nii daf lay indil lu mel ne saaru jeu yi ay saaru jeu yi nga koy play nii nga koy gis si kaw menu bi nii nga lii lépp boo xoolee ba wàccee baar bi nii daf lay indil plus jeu yi bëree bëri daf la koy indil loon si kaw te su wàllu si bëri day dalay déranger loolu nag day ñëw bëgg wax la ka boo ko bëggee dindi naka nga koy dindee te c'est facile nga koy dindee yaakaar naa lii moom si ñu yor Tecno ñu si bëri daan xam lii may wax te noonu la lay ne déranger li si mel ne mooy application yi nii nekk si kaw genre jeu yi daanaka Tecno yi si bëri noonu lay wàccaale léegi nag dañuy ñëw wax la boo ko bëggee dindi si ban application nga koy dindi man naa ne si application bi nga koy dindee day wàccaale si téléphone Tecno yi nag. moo tax application bi dañ lay ñëw wax la application bi xamante ne si moom ngay déinstallé soo ko defee automatiquement application yi ngay gis genre jeu yi ni ngay gis mu lay laaj ay télécharge ak yooyu dootoo ko mën a gisati si sa kaw moo ni léegi bu fekkante ni da nga bëgg a dindi loolu ma la wax da ngay ñëw application bi ñu defal la ni application bii la ni Apple instant ni application bi boo ñëwee si application bi nga bëgg a dindi loolu da ngay bés ni si application bi nga appee ko téye soo appee application bi téye di nga gis mu indi la fii information yaa ngi gis ni boo appee téye rek te automatiquement daf lay cliquer fii mu indi la information ak fii envoyé sur la léegi nag yow da ngay cliquer si information bi ñu cliquer si voilà ñu cliquer si ñu patiente mu ñëw boo si cliquer dina la indil fii information sur les applications soit loolu léegi dina la indil fii notification yi ay espace de stockage bi yëpp daf la koy indil fii ay données mobile di wifi te utilise ak batterie yëpp daf la koy indil fii boo xoolee tout ça ak info sur application bi yëpp daf la koy indil fii si application bi boo xoolee automatiquement boo si cliquer daf lay yóbbu Play Store mais léegi ñun soxlawul lool doona bëgg déinstallé application bi te c'est facile lañ ko bëgg a déinstallé boo ko déinstallé yeneen application yi mu la doon andil foofu si kaw moni bi lu si mel ne ay jeu yooyu dootu la ko andilati lu si mel ne application moo tudd leen ko OS application bi moo nekk nii daanaka moom lay wàccaale si Tecno yi si bëri léegi nag yow boo cliquer foofu nga ñëw nga bëgg dindi application bi yaa gis 3 tomes yi nii à droite nga cliquer si boo si cliquer automatiquement daf lay indil fii déinstaller les mises à jour boo ko defee bu la indilee déinstaller les mises à jour nga cliquer si boo si cliquer automatiquement daf lay indil fii remplacer des applications par la version na application bu xasee version la day indaale version boobu moo tax li waral jeu yooyu di nekk si kaw ba léegi automatiquement da ngay ñëw nga bës ok cliquer war si def déinstaller nga ñëw fii nga bës ok boo ko automatiquement day déinstallé yaa ngi gis ne mi ngi déinstallé wu nii avant léegi ñu patientu ñu def partie boo xoolee déinstallé wu na léegi pour ñu mën a xam dañ ñaam déglu dañuy def partie ñu génn avant ñu def partie boo defee pour automatique gis ne application bi dañ ne mais il faut mu réaliser ko quoi luy doog a ñëw avant ñu patienter ñu xaar mu ñëw ñu définir la bureau bi lépp mu sensé waat ko yeneen jeu yi nga doon gis ci kaw yëpp du ko andiwaat léegi dañuy patienter mu ñëw
automatiquement gis nga day changé waat money bi boo xoolee ñu duggaat ni voilà yaa ngi gis instant bi suñu money bi donc suñu application yi xamante ne si ne moo nekk suñu téléphone ak yéen ci soxla kese moo si nekk boo xëccee boo daan xëcc fii si kaw boo xëccee da ngay gis yeneen application yi moo indi la ko lu si mel ne ay jeux yu bëree bëri te yooyu yëpp amul njëriñ te mën naa ne day vidal sa téléphone rek ba muy di la dérange lu bëree bëri daal te boo xoolee boo supprimer application boobu doo gisati sa yooyu yëpp application bi nag mën na jékki-jékki rek mu ñëwaat na moom mën naa installé waat boppam bu ko boobaa tamit fii comme fi nga ko jaare woon rek nga koy jaaroon nga déinstallé waat ko automatiquement dootoo gisati benn jeu sa biir téléphone mu lay laaj ay installé yooyu. j'espère que na astuce bi leer te loolu la leen andiloo seen biir canal Omzo TV officiel di wax na rek yow mi ngi seetaan bu fekkente ne nag gan nga si chaîne bi nga abonné comme noonu rek nga bës cloche de notification yi pour ngay bañ di manqué suñu yeneeni vidéo di la wax dig daje à la prochaine vidéo incha allah.